mbokki internet yi ñuy topp comme ni ñu leen ko waxee léegi ci partie bu njëkk bi yaakaar naa bu ñu seetloo wala ñu déglu bu baax danañu mën a gis ni Serigne Fallou résumé nañ lu bari ci loo xam ne tey boo amee dégg-dégg rek ci Amérique ni mu tëdde woon ak jafe-jafe yi mu doon am ak fi mu toll woon di nga xam ni Sénégal toll na ci jamono yooyu te bu ñu deful ndànk rek li daloon Amérique danañu dalaat sëñ Fallou dañuy dellusiwaat rek ci yow bu ko defee yow nga mën ñu defal benn résumé bu gàtt ci li nga xam ne si li ñu jóge parce que ki nga xam ne mi ngi lay déglu te amul niveau bi ngay waxee mën a dégg carrément li ngay wax ki nga xamante ni si am na niveau bi ngay waxee mën a gën a jariñu ci li ngay wax. jërëjëf maa ngi nuyu sunu kilifa sëñ Ababacar Lo mi nga xamee ni mi ngi doog agsi di dund Ohio dama ni fukki at ak benn yi nga xamee ni tàmbaliwul ci réñu Nixon waaye 1963 bi ñu éliminé Kennedy 1965 ñu éliminé Malcolm X 1968 ñu def ko Robert F Kennedy muy rakk ci John maanaam li ñuy tudde JFK ñu defaat ko avant ñu koy def sax Robert Kennedy def nañ ko Malcolm X Martin Luther King Jr. mani nag ñu ñëw ci 1968 Nixon falu te Nixon il faut ñu rappeler que ni nekk na pendant juróom-ñetti at nekkoon na vice président bu Eisenhower Nixon moo nekkoon yaakaar naa 37e président bu Amérique ma ne année yooyu dañoo demoon ba renseignements généraux yi mel ni lu mu leen wax ñu def FBI CIA amul droit enquêter ci biir réewum Amérique moom liñ ko sant mooy mu enquêter ci biir extérieuru Amérique mais demoon na bay mën a ay enquête ak sax Nixon di ko wax naan ko FBI li muy def nii fexeel ba bloqué ko bloqué enquête u FBI yi muy Federal Bureau of Investigation ma ni loolu boo ko ci boolee bi nga xamee ni burglary bi xew na wala cambriolage bi ci le siège du parti démocrate fële ca Watergate muy complexe bu mag ca Washington DC ñu mënee enquête yi journaliste bu nga xamee ni ki ko doon aidé moom laa ne mooy William McFelt kii dama la ni 1972 bi mbir yi xewee moo leen doon jàppale di leen wax ni ñu jege lool Nixon ñi ngi woon ci mbir mi comme ni mu xewe woon ci li may bëgg a ñëw muy aji gate bi ni ñu xamee ni ñu jege lool président Macky Sall ñi ngi woon ci mbir mi ba Macky Sall itam yëg na ko mais bi ñu xamee loolu mënee enquête yëpp finalement ndax damay tënk ndax loolu jàll na ci première partie bi journaliste bu mel ni Bob Woodward xam ne 1971 la ñëw Washington Post ak Carl Bernstein xam ne dañoo mujj sax naan Woodstein fu ñu ko waxee rek mooy ñaari journaliste yooyu Washington Post itam ni ñuy diaboliser tey lu mel ni Walfadjri mujj nañ di leen joxoñ mais ñu ko ne def seen liggéey loolu moo tax Nixon finalement le 9 août 1974 mu démissionné bu ko Gerald Ford du ñëw jël place am ñu teg ci weer mu gracier ko mu jox ko un pardon présidentiel voilà en gros li nga xamee ni xew na ma ne nag loolu cauchemar la parce que ñu bari dañ cee faatu te itam ci noir yi itam mu metti woon ci ñoom lool waaye ci biir les années 60 yi itam nag il faut se rappeler que ni seen droit yi ëpp fa la ñu ko amee diggante 1964 ak 1965 li ñu tuddee yaakaar naa the voting rights bill ak beneen boo xamee ni acte ci la ñu ko Lyndon Johnson moo ko signé mooy bi nga xamee ni Kennedy rey nañ ko Lyndon Johnson moo ko remplacé woon yooyu yëpp ca la xewe waaye pour may tirer ma ni Amérique ñoo ne ñun sunu constitution dafa bëgg un président fort waaye nag dañ ko naan attention il faut nga respecter la volonté du peuple ak itam nga respecter luwaay réew mi boo xoolee Macky Sall fi mu ne respecté tul luwaay réew mi respecté wul opinion bu sénégalais yi loolu nag moo tax ma ni la aji gate laa leen ni war nañ cee waxtaane ndax fukki at ak benn itam la fi Macky Sall defagun waaye li reelu mooy ku mel ni George Washington xalifa mi du ma bàyyi ndax depuis les années 86 mi ngi dund Amérique premier président bu Amérique ñaari mandat la def mais booba il n'y avait pas de garde-fou su ko neexoon mu nekk fa ba faatu mais xam nga lu leen wax George Washington da leen ni li may bañ mooy faatu ci nguur gi ëllëg ku falu ku nekk jàpp ni daf caa war a faatoo pourtant bi muy bàyyi jeexal deuxième mandat mi ngi am juróom-benn fukki at ak juróom ñenn ñuy juróom-benn mu teg ci ñaari at faatu
kii mi may lay wax Richard Nixon bi muy démissionné 61 ans la am Macky Sall mi feeg ñetti at muy jeexal feeg at ak genn wàll muy jeexal ay 63 64 ans lay jeexal war naa mën a defi leneen waaye mu man ni dafa nar a ngoy ci nguur léegi sax dem ba ñuy assassiner ay RG ay renseignements généraux te loolu lépp dama ne le rapport du département d'État américain bu 2021 bàyyiwu ci dara rapport bi mi ngi nii képp ku ko bëgg danaa la ko yónnee incha allah leeral na li nga xamee ni réewum Sénégal moom lay dund ci daaneel mooy justice boo xamee ni 2 vitesses la ñi ñuy rey état xam ni loxoom a ngi ci d'une façon directe ou indirecte wax na ko ñi ñuy arrêté ak journalistes yi nga xam ne ñi ngi leen di intimider wala di leen arrêté ak yooyu yëpp tudd na ko bàyyiwul dara te xam naa rapport 2022 bi mooy gën a safati waaw loolu mooy tënk gi. mooy tënk bi am na solo xam naa ci loolu sax la ñuy duggoo direct ci situation Sénégal fi mu toll. mu mel ne li ñu dégg ci wax ji ci fi nga xam ne Amérique toll woon na fa ci ay jafe-jafe. Sénégal toll na fa ndax actuellement nii bu ñu xoolee Sénégal sos ak tuumaal la jàpp dugal ci kaso bi baa ñu faat la. loolu sax mën nañ ci xam kenn koo xamante ni si mujahid la woon jàmbaar la woon muy Imam Ndaw nga xam ni daanaka tëj nañ ko bu mu neex leen ñu bàyyi ko génnee ko biñ ko génnee itam am na lu ko topp ci kaso bi ci lay jaaree daanaka mën nañu wax ba ñàkk bakkanam ndax moom moo ko leeral te xam nañoo itam nguur ay pexeem ci noonu sax gis nañu ki bari na ñoo xam ne buñ ci waxee sax li ñuy def mooy jàpp tëj ci kaso bi comme mel ne ñi nga xam ne tey ñi ngi ci kaso bi xëy na incha allah bu ñu duggee ci développement bi dëgg dinañu gën a mën a xam loolu situation Sénégal boo ko doon jàngat tey lan ngay wax mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñu seetaan. non seulement que les tubaab naan une gestion calamiteuse bu bon la Macky yore réew mi mais bala ma ciy ñëw dama naan mujahid bi nga xamee ni tuddoo ko mooy Imam Ndaw Imam Alioune Badara Ndaw produit daaray Kokki la mais itam jànge na ci yeneen daara. def na Mauritanie def na Arabie Saoudite kenn xamu ko woon nit ku amoon istiqaama yàlla sax bi muy wax ni xat ujibat da'watukuma fastaqima mooy rester droit bu leen nekk di bokk ci nombre des inconscients naan kañ la koy def ndax danaa ko labal ñaan ngeen itmisan la am wali wasdun ala xul ñaan ngeen yeneen ñaan yu bari danaa ko def ci Firawna te man jàpp naa sëriñu daara yi Parcelles Assainies unité 13 man demoon na ñu ngi naan jumaay sëñ Modou Gueye keroog biñ ñaanee ba daaneel am na ko sant Bousso ni ñaan yi de buñ ko wàññiwul yaakaar naa du mën a jig Macky Sall mais man jàpp naa ne ñaan yooyu c'était au mois de janvier normalement 2021 yaakaar naa ñaan ya nangu na ndax gannaaw ga boobaak léegi mënta def lu jag waaye Imam Ndaw dafa nekkoon ku am alwara tagge nañ ko yonent bi sàmmoo nekkoon nit ku am yërmande ne moom ku tabe nekkoon ku am kersa itam xam naa ko ndax membre la woon ci al imtisaaku bi hablillahil matin googu groupe bi ñu koy créé man ak sëñ Mor Mbay imam maa ngi koy nuyu Touba ak moom ñoo ci waxtaan ba créé ko ñu ni imam yi dul waaf xam ni situation bu ko laajee waxtaan nañu avant local yi def nañu ay xutba yoo xamee ni dañu wax ci wàllu violence corruption bi biñ demee bañ ni ku mel ni Farba Ngom am na 25 milliards def nañ fi waxtaan woo xam ne ci loolu donc jëmm jooju niñ ko yóbboo kaso moo doy waar kii ñuy tuddee APR pas le parti waxoon naa ko léegi APR mooy ancien procureur de la République le criminel Bassirou Gueye lu tax ma ni le criminel jarima ki ko def mujrim lay doon un crime ki ko def criminel la falsification de documents administratifs la def dañoo def gendarmerie nationale dafa def ay enquête ni jëmm ji kat ci li ma jàpp jëmm ji liñ koy bëgg a toppe di ko ci tëj jëru ko Bassirou Gueye wax Pape Ndiaye bu Walfadjri ni ko man maa ne nañ falsifier document yi mooy Imam Ndaw mii kat fépp fuñ ni woon deful dara nañ fa def na dara te pourtant loolu la def ci dossier Ousmane Sonko itam loolu lañ def ci dossier Ousmane Sonko ci laay ñëw bu mu ñëwee ci Adji Gaye bi donc Imam Ndaw ñu tëj ko ci kaso bi di ko xeeñal ay xeet yoo xamee ni day rey mbóote ki weñ di ko def yeneen yu bon def loo xam ne yëre yi bu tooyoon xip bu defee ay seconde wala ay minute wow koŋ mais kon ñoom tey jii bu loola emprisonnement bu ñetti at yu manqué tuuti boobu bu defee ay séquelles ci moom ba mu jóge fi faatu seen loxo joju ci kon niñ tëjee Cheikh Omar Diagne kay mën nañoo ñëw jël sëñ Fallou Galas Lo bu Kër Mbaari dugal ci kaso bi wala ñoom seen loxo dañul ci deeg Imam Ndaw loolu il faut qu'on ait l'audace de le dire te loolu manka bu dañ ko torturer ci ca fañ ko dencoon ba mu jógee ca faatu RG yi
seen loxo dañu ci loolu rapport bi buy génn 2021 la tenir compte mais gannaaw gi li fi xewaat ci RG yi américains yi danañu ci tenir compte danañu ci wax mais américains yi du ñoom ñooy ñëw régleel ñu sunu problème loolu laa bëgg mu leer Macky Sall lébaluñ ko réew mi wanteeruñ ko jaayuñu ko donniwu ko ci baayam te man war naa koo mën a conseiller ndax ñaari weer ak tuuti la ma mage waaye moom dafa falu soppeeku totalement maa ngi dégg sëñ Baara ba mu fa demee ànd fa Moustapha Cissé Lo ba muy daaneel wax ja ni ko waaye sëñ Touba kenn mënu koo nax xawma kenn mënu koo wor xawma yu mel noonu man xawma dafa liiroon que ni kii ab workat la wala xawma mais daal li Nixon defoon Amérique ba mu démissionné moom def na ko ci Adji Gaye gi waroon naa tax moom Adji Gaye gi mooy affaire diggante Ousmane Sonko ak Adji Gaye te complot d'état nekk ci waroon na tax moom mu démissionné léegi démissionné tul waaye léegi ni képp ku àndut ak man sama ennemi nga te sama ennemi nañ tëj kaso wala nañu rey George Bush lu mu waxoon ñi nga xamee ne ànduñoo ak ñun terroriste ya la ñu àndal you are either with us or you are with the terrorists mooy nga ànd ak ñun wala yow kon ca terroriste ya nga bokk moom it dafa mel ni either you are with Macky Sall or you are against Macky Sall if you are against Macky Sall you are my enemy if you are my enemy you should be going to jail or you should be killed maanaam da ngay ànd ak Macky Sall war nga boo àndut ak moom ab ennemi nga te boo nekkee ennemi da ngaa war a dem kaso wala ñu rey la daf mel ne loolu la ñuy dund pour le moment ba ci sëriñ boo àndut ak moom wóoyu nga man nag ma wax leen ni leen li ma bëgg dante loolu mu wax ni xuri sawara xuriya xuntu ya gën a tàng ñi ngi ko dencal ñi nga xamee ni jamonoy crise am na moral wala crise boo xamee ni politique la wala social nga noppi ca bu boobaa te neutre ca yàlla ëllëg mu rëq sa ndigg moo tax ñëpp a war a wax man de ci sëriñ si laa bokk ndax 1977 fekk na ma mokkal alxuraan bu yàgg a yàgg war a wax di wax tax jàpp ni li may wax itam kenn mënu koo randal ndax 20 ans maa ngi wax août 2003 maa ngi wax lépp am source waaw dama koy teg ci fu wër ndax ki la bëgg a noppiloo boo waxee lu waxuwul soo yaxee danañu la xenk ci kaso bi nit ñi di la ñaanal njekk déedéet Macky Sall mënumaa tëj ci kaso bi te damaa def nag saane ilahi fii laa fatu def ci 300 ak fukk ak ñett te saane ilahi gu nekk mën na tëyee Sénégal moom jàngal naa ko ca palais ba bi ñu falee Moustapha Cissé Lo ca Abuja ñu ñëw Cheikh Omar Sénéba ak ñeneen ñu dem palais ba ñuy tëj keroog dani booba mbirum Mali mi ak yooyu mi ngi fi dama ni defal ñaan ma def saana ilahi ñaan réew mi aaru saana ilahi googu nag ñaan naa ñu mel ni Ousmane Sonko ak ñi bëgg réew mi yëpp am ay aspiration yu saine à ce que réew mi moomaat boppam à ce que réew mi génn ci loxoy yore benn constitution bu dëppoog suñuy réalité socio culturelle ak yeneen ñi bëgg ñu am école boo xam ne dana dëppoog suñuy réalité di fi jàngale ñoom Mame Maodo ñoom Cheikh Bou Kounta ñoom Sadou Habib une école sénégalaise au lieu de une école française ñooñu ñaanal naa leen yàlla aare leen nam aare woon Moussa ak Harouna nam aare woon yonent bi ba li ëpp ci li ñu naal ci réew mi mu mën a mat. gis nañu situation Sénégal fi mu toll. képp ku am projet boo xam ne si bu nar a jëmale kanam Sénégal la danañ la galgal benn ñu commencé ko ci Ousmane Sonko par exemple. gis nañ ni mi ngi am idée ak jëfin bu rafet. te tamit liñ gis ci moom mooy njub te tamit jox na diine gëddëm waaye nag. est-ce que ñun mën nañoo am yaakaar que ni Ousmane Sonko mi mën naa dem ba jot ci réew mi ndax liñ gis Macky Sall di ko def. français yi la ñuy jëkk a artu ndax nee naa leen bis bu ngeen dof-dofloo ba jéem a def la ngeen defanoog Blaise Compaoré ba ñu ñàkk ko te jàpp naa ne 2014 ak léegi xaw ma 2015 maa ngi rafet njortu ni xëy na yàlla am na lum na mu ndax dañ daan yàgg yalwaan ab leader te man def naa un leader inspirant. ma def ko ci kii nu mu tuddati Ousmane SOS Serigne Ousmane te Sénégal ñoo ne SOS mooy walloo SOS xam nga ko. SOS. waaw SOS ab kii la li muy tekki mooy walloo Sénégal dañoo yàgg a wallu yàgg a yalwaan te Ousmane Sonko bu dee yàlla def na mu falu mooy julli juróom te julli juróom ku ko respecté wul yaakaar naa mënoo yaakaar àjjana mooy julli juróom ndax ñeent ñi fi jaar ki ci yées nag mooy Macky Sall moom. waaw lu tax ma naan moo fi yées pour bëggoon mu jéem a tuub ndax jàllagul te la taxoon ñu fal ko mu nekk ca waaye moom ciy complot la nekk ak ay galgal xam nga ni député yi gàcce la ñu def gàcce la ñu man am na koo xam ne ab française la sax yónnee na ma ci benn affaire ma ni ko waaye du dara de Macky Sall la rek de Macky la de moo yorey galgalam yoo xam ne dara baaxu ci
waaye pour revenir à notre mouton Ousmane Sonko damay dégg léeg-léeg ñenn ñi naan politiciens yëpp a yem du dëgg moom bu vacances daan jot da daan jàngi alquran bari na ñoo xam dañoo jàng alquran fi mu ne bu ko jàngee moo leen ko gën a rafet day jàng Ousmane Sonko bu vacances daan jot day jàngi alquran am ñoo xam dañuy baali ak di naan sàngara ak di def yeneen discours am ak parcours am dama leen ni bu amoon lu ndaw loo xamee ni lu mel ne zarra lu mu ko mën a mu xenk na ko ci kaso bi ndax def na Karim def na ko Khalifa Sall mais xool nañu léegi nag damay bañ ruube yi ay ñoo xamee ni léeg-léeg xëy na xamuñu dëgg-dëgg mbir mi wala ñemewuñ koo wax man jàppu ni politiciens yëpp a yem léegi nag fi mu ne mbir mi ñaar rek lay doon na jaral sénégalais yëpp góor ak jigéen résistance moom waxuma violente de mais Kennedy moomu ñu assassiné dañu woon if you make peaceful revolution impossible you will make violent revolution inevitable mooy nit ñi ñu wax seen xalaat dox li ñu war a dox tànn ki ñu war a tànn nga ni loolu du fi amee bu réew mi tàkkee xamal ni yow yaay sabab bi te doo ci génn loolu kon Macky Sall daf koo war a xam ñi ànd ak moom nag jamono ji ñu ci bari dañoo xamee ni danañu nangu li ñu yore ndax mënoo nekk DG milliardaire président directeur général milliardaire inspecteur des impôts et domaines milliardaire ministre milliardaire député milliardaire Sénégal la am loolu nag dafa war a taxaw système boobu man mosuma voté mais incha allahu de Ousmane Sonko mii bu fi 2024 fekkee man sama carte moom laa koy jox. Est-ce que ndax système laa mës a gëm mais moom anti système la moo tax incha allah bu 2024 ñëwee moom laay jox sama carte. li ñu seetlu mooy anti système yi dañu xool ni toujours ñu ko mës a nekk rek fexeel nañ la est-ce que sa xel dal na ci Ousmane Sonko que nii. waaw déggoo li ma la dama ne français yi bis bu ñu dof-dofloo ba def ay combine bëre ak Macky Sall ba jéem a def dara ndax ñu ngi koy jéem ndax fi mu ne ay israéliens ñi ngi fees dell ci réew ma boo demee wetu monument de la renaissance am na fa hôtel boo xamee ni bi le festival international du film de Bruxelles amee am na fa ñoo xamee ni ñi ngi fi ñu tuddee leen instructors mooy ñoo xamee ay instructeurs lañu di man nitu armée wax na ma ni ma ñoom ñi ngi fi ci réew mi ñi ngi fi écoute téléphonique yi nga xamee ni Nixon doon na ko def ay journalistes di ko def ay dissidents ak yeneen yooyu yëpp ñu ngi koy def ay doomu aadama yi am na ñun ñu ngi koy def xalif généraux yi am na ñu ngi koy def évêques yi am na ñu naan ñu ngi koy def leader politique yi loolu lépp ñi ngi fi am na député boo xamee ni wax na ni sax ñi ngi externaliser sunuy données ci biti te loolu lépp ci nguuru Macky Sall la parce que moom bu dee xël adullu ko googu ñu waxoon maam Adama ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablee bu dee franc-maçon yi dañ ne ko yow da nga fi toog li nga fi bëgg a toog lépp boo noppee keneen koo bëgg a jox réew mi jox ko. loolu la ñu wax loolu bu dee dañ ko koo wax. waxoon nañ ko Blaise Compaoré te dañoo fen. waxoon nañ ko kii ci Guinée Alpha Condé te fen nañ. waxoon nañ ko Tandian franc-maçon Niger te fen nañ. waxoon nañ ko ATT mais mujjoon daw ak Donguri daanaka la dawee ñëw Sénégal toog fi tuuti ba mu delloo dafa immortel naaw moom it moo obédience bi nekk Mali dégg naa moo ko jiite woon. kon liñ lay wax ay tappale ak i fen la rek franc-maçon yi bañ ne yàlla ci 33e degré ñu ni la négation du créateur da nga naan ci 29e degré ci Eskatishra da nga naan yàlla bokkoo ci penc mi loolu la Sénégal d'accord ñoom mooy la négation du créateur boo demee ba 33e degré ñu ni la waxal la glorification de Lucifer mooy Iblis neel nag ponkal mi mooy Iblis. nouvel ordre mondial dama dégg Macky Sall ni d'accord na ci mais nouvel ordre mondial xam nga tënk gi mooy lan d'accord na ni góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy bu kenn amati waajur woo xam ne da nga koy respecté mas na maa dégg benn Amérique ne I think my father is a faggot mooy homosexuel mooy góor jigéen nga dem ba nga xamee ni sëriñ dootoo ko jox benn cër mooy li ndaw soosu Ami Ndiaye def danañ ci ñëw sax si kanam ak yu mel noonu donc yu mel noonu dama la ni su ma la doon détaillé les 3 changements globaux yi ànd ak nouvel ordre mondial kon boo xamee dëgg wala soit Macky Sall réeré lan mooy nouvel ordre mondial te man maa ngi moom bu ñu ci doon def dissertation xam naa ne moom maa ko ciy man waaw ndax tàmbali naa ko jànge Amérique te 20 ans maa ngi continuer samay gëstu xanaa moom keneen bindal ko nouvel ordre mondial boo ko xamee dib jullit wala keneen ku dib jullit sax doo ci ànd ndax def naa ci ay chroniques yu bëree bëri. mu ngi noonu mbokk yi ñuy seetaan ci seen chaîne bi di TDV ñu ngi wéek yéen ak waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy seq ak Serigne Fallou réew mi ku ci tiitul yaakaar naa amoo jàngat wala boog dafa fekk nga Fallou yëgutoo dara te jàpp naa sax ñi nga xam ne ñu ngi si kaw war nañ ci am tiitaange te mooy gis nañu François Mancabou bon dañuy wax après du mujj fenn François Mancabou dem na
am na yeneen ñaar ñoo xam ne ñu mooy RG yooyu ngay wax nga xam ne dañu wax ni dañu faatu ci Cap Manuel te ñoom ñu ni fi ñu juddoo mooy ndox ko wër côté bu nekk ñu xëy benn bis rek ni dañu faatu est-ce que loolu ak xel war na ko mën a nangu ci doxalin bi nga xam ne moom la ñuy doxal fi mu toll nii te Macky Sall président Macky Sall di ko doxal ñu jaakaar ni mën nañu am jàmm ci Sénégal actuellement ni fi mu toll. waaw waaye bala ma cee ñëw sax dafa am lu am solo loo waroon wax parce que dama la ni OFNAC xanaa mooy nga off moom xam na sëñ Khalifa xam na off mooy nga off bépp enquête boo xamee ni dafa war a dugal kenn ci samay ñoñ nga off ko mooy mu bañ a ñëw mu bañ a agsi un fraudeur un falsificateur un criminel bu mel ni Bassirou Gueye nga jox ko OFNAC nga dénk ko te ñu ni c'est benn badi la wala benn corps la boo xamee ne day lutter contre la fraude nga jox ko un fraudeur mais Macky Sall dafa jànnaxe wala dafa yeb sénégalais yi donc non seulement que bala ma cee ñëw Macky Sall li mu njëkk a def mooy dafa nërmeel institution de l'État yëpp un procureur boo xamee ni au lieu mu nekk de la République muy un procureur de Macky Sall ministre de la justice bu waroon nekk ministre de la République mu nekk ministre Macky Sall conseil constitutionnel mu tànn fay nitam cour suprême noonu ak ay magistrats ak ay juges yoo xamee dañoo nekk acquis à sa cause loolu lépp nag li muy waral mooy damaa yaakaar ni lii nag bépp sëriñ daf cee war a noppi ëllëg damaa yaakaar ni bu keneen jëlee réew mi pour le moment le Sénégal presque compte 18 millions de personnes loolu war naa la koo leeralal lu tax ma koy leer c'est important 18 millions yooyu 52,1% ay jeunes lañ yoo xam moins de 20 ans booy xool Afrique yëpp daanaka 65% de la population africaine ont moins de 25 ans loolu kese bu ñu amul woon or 18 tonnes yi ñu ci am tonne bu nekk war ñoo amal lu mat 25 milliards de francs CFA waxaguma zircon bi nga xam ne xëy ñu bañ ciy mos fer bi gaz beeg pétrole bi yëpp buñ ko amul woon àllu ñaay bi rek buñ ko exploité woon ñun mën nañoo dundal suñu bopp. maa ngi rappelé wu en 2019 dem naa benn forum bu amee woon Bruxelles am ku jël kàddu ni Afrique bu bayoon lim war a bay lim mën a bay ci suufam non seulement Afrique day dundal boppam mais day dundal le monde mais man dama naan Sénégal mbay bu bayoon rek lim war a bay ci suufam non seulement day dundal la sous-région mais mën na dundal Afrique pourquoi pas sax tàmbali exporter jëme ci yeneen continent yi. mais bu ñu amee ay présidents yoo xamee ni yu faible lañu dem ba ci mu jàng nga wërale sa bopp ay transhumants ak yooyu léegi nag li nga laaj question boobu c'est capital mais xam nga dañoo war a passé jamono yi waaf te ñun ñëpp impliqué wu léeg-léeg moo xam bu may xool statut sama mbokk yi sunu yaay yi sunu sœurs yi mën na leen wàññi leen photo wu di statut rek dem leen ngeen impliqué wu et politiquement et économiquement et socialement yëngutu ci dara ngeen créer ay affaires yéen jigéen ñi mi ngi mel ni jigéen ñi Macky Sall yi nekk ca assemblée nationale ñenn ñay waxum fecc ak ñenn ñay saagaak ñenn ñay nangam mais finalement loolu mu war a nekk rôle ab député bu ko defee rôle jigéen itam dañ naan boo tabaxee jigéen tabax nga société kon li ñu war a jëkk a def mooy même kiy falu fii yàlla nekk ki majorité sénégalais yi bëgg de ci jamono ji waaye liggéey bu rëy mooy nekk ci kanamam dana am loo xam mu nekk fees dell ak i dossier parce que li ñu soxla dëgg-dëgg mooy la refondation de nos institutions mooy tabaxaat ko réew mi dañ koo war a tabaxaat ndax fi mu ne dafa nërmeelu ba nga xamee ni léegi finalement non seulement réew moom fi mu ne kenn jiiteetu ko moom Macky Sall moom mooy président de la République waaye moom wane na que ni moom bu fi nekkoon junniy at itam réew mi du defar ndax kooku nag dafa jot mu dem yoonam ndax day démissionné non yaakaaru Macky Sall ndax ñi ko xam dëgg dafa dee jërële dama mas a dégg Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ni sama maam ñoom dañoo dëroon bopp may wax ak benn inspecteur des impôts et domaines sama xarit la depuis les années 80 mu ne ma yow dañ laa yàgg a xam ci dër bopp ma ne ko da nga maa tagg ndax dégg naa Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ni maam Maodo dafa dëroon bopp dër bopp ma gis ci waxtaani sëñ Touba yi ñu wolofal mu ni dër bopp mooy nekk ci lu la amal njariñ dëgër ca ba kenn mënu la caa jële inna diina inda Allaahil islaam amal nañu njariñ waaye réew mi jag itam amal nañu njariñ réew mi ñu waj a bàyyi 90 di dem ca % di dem ca France 10% di dem ci ñun bu ma la joxoonub taxi ni la junni boo am nga ca téeméer doo ma sa tekki léegi loolu mu ni déjërle nag mooy nekk ci lu la ëmalul njariñ gis nga lii mu nekk di insister ci 3e mandat
wala lu koy nuru te waxagul dara wala tappale yii wala alalu réew mii ñuy lekk ñoom di ko saax-saaxee bërki démb benn ministre de l'intérieur ñi toog a tax ma koy wax ñaari doom yi dañoo def soog oto bi dani ma bu doon oto yi 5 millions ki 10 millions ñoom ñëppay dee mais biñ noppee airbags yi ñëw pool dara jotu leen bi enquêteurs yi dara ñëw benn rakk bi daal di ni ko gaawal génnee 5 millions yooyu te 5 millions yooyu que dañ doon dem yenn ci hôtel yi rek wala ci kii yi cakkaay fa doom 5 millions bu dee doomi ministre moo koy taxawaaloo seen bàyyi ay milliards lañ yore ci seen kër yi ndax gis nañu 800 millions ci kër te ñenn ñu ne milliards la Sonko moom dañuy milliards lañ fa fekk 500 millions ba muy ñeenti yoon mais léegi lii bu dee moom mooy li ma wax léegi réew moomu léegi ku ànd ak yow lu ko neex def nañu rey Sonko dara mujj ca te boo waxoon lu xaw a jege loolu ñu jëli la doo fanaan sa kër loolu moo xew ci jamono yi Macky Sall fukki at ak benn yu Nixon ci waxin nekku fa fukki at mais dañ ne rek bañ reyee Martin Luther King ba Nixon nekk fa mais mooy fukki at yi lañ bëgg a wax mais fukki at yëpp Nixon nekku fa ndax 68 la falu mais dañ ne rek ba mu ñëwee la mbir yi gën a takkarnaase mais Macky Sall bi mu faloo léegi fukki at ak benn la mais boobaak léegi nag sénégalais yi itam cauchemar la ñuy dund. juste ci année yu mujj yi. surtout bi mu faluwaatee te am na ñu ni sax dañoo sàccoon élection yi waaye bi mu faluwaatee nañ ko d'accord ni faluwaat na kon xëy na loolu mooy mbir mi donc nag fi mu ne loolu rek la laaj benn activisme boo xam du yem ci politique kese mais day nekk day boole lu baree bari te itam xam ni ku sa bis agsiwul doo faatu. mi ngi noonu ku sa bis agsiwul doo faatu ñi ngi ci daanaka dernier virage bi maanaam li ñu war a waxtaan ak yéen xëy na des na tuuti waaye dañuy wëlbatikuwaat rek léegi incha allah àndaat ak Serigne Fallou ci beneen wet boo xamante ni si dinañu gën a xuus bu baax a baax dugg ci li nga xam ni moom mooy situation Sénégal danañu itamit xam gis-gisam ci wàllu Assemblée nationale ni muy doxee actuellement nii. mbokk internet yi ni ñu ko waxee léegi noonu la ni ñuy def rek mooy wéyalaat waxtaan wi ànd ak Serigne Fallou ñu xam ko bu baax fii ci Sénégal waaye fii ci Kër Mbaarik rawatina ci Louga. ñu giskaat ci taxawaay yu bëri xam naa am na ñoo xam ne bu ñu seetloo ci ñuy tuddee ñii xeex te ñu tuddee leen ànd sàmm jikko yi danañ ko fa gis mu am fa taxawaay bu am solo waaye laata ñuy agsi ci loolu dinañu ñëwaat ci yow ak Serigne Fallou. fi ñu toll woon mooy situation Sénégal te actuellement ci politique bi ñu ko waxee li ci gën a siiw moom mooy Ousmane Sonko ban jàngat nga ci am. waaw xam nga man lu tax damay préféré maa ngi nuyuwaat ñiy teewlu ñëpp dama préféré waxoon leen li ma waxoon léegi ci Bassirou Gueye bi nga xamee ni maa ko qualifié moom ak ñi ko digal bu dee dañ koo digal ak moom ñi mu digal ñu falsifié PV yi moom. bu dee dañ koo digal ni ko fexeel ba falsifier mbir yooyu nga xamee ni mooy PV yi agsi ci yow ba nga def ci yu doy waar ci biir mais kon lii ñuy wax dossier bi waru woon a àgg feneen maanaam dañ ko waroon a noo lieu la waroon a doon man moo tax mu jëkk maa jaaxal tappale yi ci nekk na tappale yi xam nga nit ñi dañuy fekk li toog ba noppi ñu ciy wax mais li ñu waroon a jëkk a wax mooy dama la ni février 2021 ba fii ñu toll mooy ñaari at daanaka yu manqué tuuti ñu nekk ci wàllu woowu bis yiñ ci liggéeyul maa ngi koy wax léegi koo xam ne sama mag la ma ne ko est-ce que xam nga réew bis bu mu liggéeyul bu nekk perte ga na muy toll ay milliards la te jamono yooyu le 5 mu fekk ma Dakar le 5 mars ba le 8 biñ koy bàyyi loolu li fi yàqu ci alal kenn xamul nu mu toll te li ko waral lépp ab complot la boo xam ne léegi leer na que ni ñi ko doon def niti Macky Sall la mais kon loolu waru woon am man li ma jàpp ba jàpp ko mooy comme nee naa la déjjërale la def moom jëmmu jooju baat bi bu diisee na ma baal mais déjjërale mooy nekk ci lu la amalul njariñ dëgër ca ba kenn mënu la caa jëlee ndax da am ko ni ma ku mel ni Macky de bu doon dafay bëtt permis nga ni ko pujj mën na faa yuri sa bët danaan bàyyil ma def ko foofu la tolloog Sénégal damaa yaakaar léegi nag nit ñi ñooy seet ba xam dañuy nekk ay waafeur man da du ma ci mas a bokk man te dama yaakaar ni itam bëgg sam réew bu la ko jaralee ba li ci kanam nga taxaw ndax man léeg-léeg su ma bëggee génn réew mi sax dama naan jotul jamono ji wurumaa génn réew parce que damaa xam li xew ci kanam dama caa bëgg a bokk moo xam dañ ma cay xenk ci kaso bi moo xam dama cay faatoo ndax yaakaar naa bu ma ca faatoo du ma mën a dem sawara loolooy tax mbir mi ma war ko waajal mais man confrontation boobu confrontation lañ ko tuddee mais aji moom xam na ni c'est une manipulé dañ koo manipuler yim fi waxoon yëpp nee na biiroon na ba mu biireeg léegi
ba léegi gisuñu. kañ la ñu mën a gis ku def ci biiru ndeyam fukki weer ak ñeent wala fukki weer ak juróom-benn mosuma koo dégg xanaa juróom-ñeenti weer sax xëy na mas naa am wala lu tegal tuuti waaye fukki weer ak juróom-benn wala lu ko ëpp boobu ba léegi nga ni da ngaa biir. te kenn mënul gis biir bi kenn mënul gis doom. ak yeneen yu baree bare ak tappale yi ak koo xamee ni élément la mooy élément bu wér a wér boo xamee nee na waa APR ñoo def mbir mi loolu yaakaar naa yéen ñi topp réseau yi yëpp dégg teewlu ngeen ko kooku apériste bu wér la donc kon man du ma ca guddal Ousmane Sonko dañ ko tooñ dañ koo tooñ loolu rek laay wax. Ousmane Sonko dañ ko tooñ te loolu manipulation bi koy indi souvent bu ñu xoolee média bi la ndax toujours dañuy gis ni. média mais dafa am li ñuy tuddee pyramide de manipulation pyramide boobu ñuy tuddee pyramide of manipulation dama la ni média da ciy jouer rôle bu capital média dañoo jouer rôle bu capital ci bi ñu arrêté Imam Ndao lu nekk wax nañ ko am na ci sax koo xamee ni ku sant Ndiaye koo xamee ni moom waa Ngaaw bu xam nañ loo yaayam moom waroon naa mën a revue de presse ci biir famille am moom xam na li may wax du ko weddi bu ko defee ñooñu gudd làmmiñ te duñu dara bari nañ fi donc li ma bëgg a wax mooy média rôle am dëgg mooy informer éclairer l'opinion wala la lanterne des Sénégalais mooy informer enseigner renseigner di la jox ay renseignements di la jox ay enseignements yu am solo mais léegi bi ci franc-maçon yu duggee dañ ko jox beneen nature dañ ko dénaturer léegi nga xamee ni ci ngay aw wut say ñoo xamee ni da nga leen di fayub xaalis pour ñu lay waxal lu bon wala di def ay reportage yoo xamee ni day dugal doomu aadama yooyu donc mooy ni mu amee noonu la amee ci diine ji noonu la amee ci éducation bi noonu la amee ci wàllu santé noonu la amee ci renseignements généraux yi ma lay wax noonu la amee ci volet yu baree bari noonu la am ba ci diplomatie bi fi mu ne léeg-léeg may wax ñu ni am na ñoo xamee diplomate lañ leen di woowe mais ay espion lañu te ñu ngi ci sunu réew yi donc loolu lépp nag boo ko xamee finalement lan la lay jariñ pour la nga ciy conclure mooy du doo dégg loo dégg rek gëm wala loo liir gëm mais am nañu énormément de preuves que ni dossier bii moom dossier bu vide la moom bu ko defee nag li nga xamee ni viddul mooy ñaawteef yi nga forfaiture yi dérive yi nga xamee ni Macky Sall def na ko depuis 2011 loolu moom lu leeral de naññ la jërul sax ngay gëstu pour gis ko loolu nag la xam ne taxawaay ban la ci sénégalais yi war a am loolu telle est la question loolu moo war a nekk la question bi ñu war a débattre mais warut a nekk ay Adji Sarr Sonko nangam li may tiit te danaa la ko wax gis nga kii dana ko xam ñu bari bañ ne grâce à moom Rand Brown moo nekkoon secretary of commerce mooy li ñu tuddee ministre bu yore commerce amoon ay aspiration pour bu Bill Clinton fégalee moom it mu dem nit ku ñuul la woon moo yore woon DNC mooy Democratic National Committee moo nekkoon chairman bi ci jamono bi Bill Clinton di falu muy jàmbaar lool avril 1996 dañ ko yóbbu li ñu tudde former Yougoslavie xam na guerre dafa amoon ba mu def ay Serbie ak yooyu mais avion foofu la dem moom bi muy décédé seen avion di def crash militaire fukki nit ak benn faatu nañu ak moom mais am na ñu ni coup bu ñu monté la moo tax man même bu ma doon Ousmane Sonko bu may dem Casamance sax damay préférer am sécurité bu doy jël yoon wi di defaale campagne ci yoon wi ndax bis sax man sax nga dugg ci avion ñu fexe ba saboter avion ba ñu ni dafa def crash bu boobaa peuple Sénégal lu ñu wax dañ naan non loolu ndogalug yàlla la fekk am na loxo yu ci nekk man dama waxuma nag liñ mën a awale ci lekk goo xam ni moom ngay lekk léegi polonium du fekk ñu ko ci jeexantalu yëree Arafat mais Mossad ñoo ko def ay renseignement yu Israël ñoo ko def léegi expert suisse yi ñoom ñoo ni jeexantalu te matière bu toxique la moom la ñu fekk ci jeexantalu yëree Arafat mais kon buñ ko mënee def ci lekk goo xamee ni Ousmane Sonko wala keneen kuñ bëgg a faat mën nañ ko caa def buñ ko mënee def ci sag naan mën nañ ko caa def comme léegi dañuy jël oto jàmbur ñu fexe ba yolomal mais sa bëñ ñu yolom maanaam ñu yolomal vis xam ngay daw boo doon daw 120 wala nangam jekki-jekki rek nga awee foofu faatu def nañ ko Babacar Mbuub def nañ ko Babacar Touré bu keewulu moom def nañ ko benn otoom sax moom it ci benn xew-xew bu amoon place de la nation donc yooyu yëpp nag bu ci xamee li ci des nag wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minuun wala mutawakkiluuna rek ñu ji jàpp foofu jàpp ni yàlla bam namee Moussa ak Harouna àggale seen mission Firawna mënul woon ci ñoom dara waaye ñoom de li may ragalal Sénégal mooy ñu tiiree ci kawam
loola moom bu boobaa lu nekk mën a xew ci réew mi moom. loolu moo ñu yóbbu sax ñun est-ce que suñu xel war booba dana metti lool à chaque fois bis du jàll te xalaatuma ci ndax duñu tirer ci kawam ndax ay sniper ñi ngi fi sniper xam nañ ko mooy tireur façon tireur d'élite yi ñi ngi fi israéliens yi wuyu ñi ngi fi ndax kii kat ngóoru lim ko jaral dafa bari de wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum nee nañu dof bi gënoon a siiw ci jamono ci Touba ak Mbacké moom ak milliardaire boobu naan Njuuga Kebe moom la sëñ Abdul Qadir julleendoo te dafa jeeg ni leen daan ne kan moo ciy njuga ndax xam ngeen kan moo ciy njuga lii waa Touba xam nañ ko sëñ Abib Mbàkke mu sëñ Fallou nettal ne ma ñoo jàngandoo daaray alquran kokki kon alal jii ñu yore milliards yi ñu yore te lu ci bari dañ koo sàcc dañ koy war a gëq sénégalais yi ñoo ko soxla yaat loolu nag bu dee moo tax ñu ni keneen du fi falu et surtout diw sàngam moom du fi falu wala du fi nekk candidat sax su leen neexee wax ko boobaa Sénégal ñooy seet ba xam ñoo koy fajal seen bopp wala fajal seen bopp wala parce que foofu lañ toll booy xool léegi daanaka boo xoolee ku ànd ak nguur gi yaa ngi si jàmm ku àndaloo nguur gi nekkoo si jàmm. ah mais ñoom ñoo ko wax ñoo ne nañ def banditisme d'état ñoom ñoo ko wax waa APR ñoo ko wax. ndax boo xoolee est-ce que xam nga ni Ababacar Mbuub nu mu tuddati Souley Birame Souley Ababacar Mbuub Sonko kiñ de teg ci kaso bi nu mu tudd Pape Alé Niang ñii ñëpp ñoom dañoo laaj seeni numéro ñoom ñoo ko laajte ni ñoo commandé ngeen wutal ñu numéro yi ñooñu mais lan lañ ci namm dañ leen a bëgg a éliminer comme ni ñu éliminer ñii ñu mujj a éliminer wala lan lañ bëgg a def loolu ñoom la. Sénégal fi mu nekk doy na waar parce que li ñu gis mooy insécurité bi bari na ba ci biir kër sax dañ lay fekk di la agressé te jéemuñu si dara. Cheikh Bara Ndiaye nee na lu mat juróom-benn policiers yi ñëw nañ ba këram. gannaaw gu bañ jëlee numéro am dañ koo woo ni ko ñëwal dañoo war a enquêter ci yow wala dañ laa war a mu ni ko du ma ñëw. parce que àndul ak gouvernement bi. waaw loolu la. te ñu gis ni agresseurs yi mënuñu ci ñoom dara waaye ku wax lu jëm ci wàllu président wala nga jëm ci affaire. wala dafa am George Orwell. Journaliste la woon waaye bindkat la woon ku jàmbaare la woon waaye dafa contrôle la tyrannie mooy li Macky di tyran mooy façon nit yooyu rek yi nga xam ne dañoo bëgg a yore benn régime totalitaire dañu woon in a time of universal deceit telling the truth is a revolutionary act donc dañi tromperie générale bu amee maanaam généraliser mooy fi mu ne xam ne fen tappale wuruj fees na dell ci àdduna nee na ku waxati dëgg dañ la naan kii dafa def un acte révolutionnaire Pape Alé looloo tax ñu téye ko Cheikh Oumar Diagne looloo tax ñu téye ko parce que renseignement yu da doon enseigner di renseigner di fexe ba nit ñi di am benn conscience bi parce que il faut ñu conscientiser masse bi il faut ñu xamal leen que ni réew mi ngi toll ci ay moment yu difficile lay dund bu ko defee nit ñi jël seen matuwaay mu ni ñooñu nag di xamal doomu aadama yi ñooñu di leen éclairer di leen leeralal di éclairer la lanterne des Sénégalais ci situation politique bi économique bi ak yeneen yi ñooñu duñ leen mayeti jàmm waaye man loolu tiituma ko man ndax man am na sama mbokk moo xamee ni sama mbokk deret la ci jamonoy Ablaye Wade nee na woon danañu ko xenk ci kaso bi booba maa ngi rappelé wu Cheikh Oumar Sène ba moo nekkoon sous préfet bu Sicap Mbao booba Abdou Salam mi ngi dund 2004 ca fin ba wala 2005 imam Youssouf Ka def naa ci jumaam waxtaan wu am solo waxam wax naa ci ñàkk yi wax naa ci franc-maçonnerie wax ci lu baree bari gannaaw gi mu ni ma ah nii la de Abdou Salam ci boppam moo ni ma yow de li ngay wax da nga ciy dut baaraam te ay preuve nga koy wutal imam Youssouf Ka ni boo ko deful ki la bëgg a noppiloo day yomb mu noppiloo la man gannaaw gi nag bu ma waxee li ma war a wax te dama koo gëstu gis nga archive yu Amérique yi une semaine ngi ni ma ciy dellu di xool mbirum Watergate mbirum Nixon ñi ko jiitu woon ci président yi mbirum Kennedy ak yeneen yëpp mais tappale yi dafa leer nañ que ni tappale yi nga xamee ni Nixon Sall mi ngi ci il faut mu arrêter ko léegi nag sëriñ si dañ cee am part de responsabilité parce que damaa jàpp ni man wallahi boo umpulee fii ak li fiy dox boo waxee leneen moom ku ko gëm itam dafa gëm lu ko neex rek mais fii waroo ko umpule ab sëriñ waru sëñ Tuubaa dañu woon ab sëriñ dafa mel ni roo yi dañoo dégg ni yàllaa nga fee ñu ni ah ñun bu ñu xamul yàllaa nga fee que nañ wuti kuñ ko xamal nee na boo àndee kub sëriñ di dox ba àgg ci ker gu mel nii nga bëgg a noppalu wi mun la xanaa xamoo ni àggaguñu waaye ci yoon wi loola nar a lor moo la ko war a fegal mais ñi ñuy xenk ci kaso bi ay murid lañ wala ay tiijaan lañ wala ci jamaat yi lañ bokk
ñi ñuy torturer ay murid lañ wala tijaan lañ wala ci jamaat yi lañ bokk mais yow amir min umarail jamaat al islamiyya wala xalifatun min xulafaa'i turuq suufiyya dafa war a noppi ci loolu warul léegi da ngay noppi et puis entourage bi bu nekkee ñoo xam ne dañ leen di joxe malet ndax malet la ñu jox ku sant jaxate ba arc de triomphe symbole franc-maçon yooyu nekk fi ku sant jaxate ci jamonoy Cheikh Saliou moom lañ jox malet yow xam nga ni am na ay homeless yu nekk Amérique am homeless yu nekk France ak feneen mais gis ngeen tubaab buy yëkkati maletu xaalis di ko jox ab homeless ab américain ci mbedd mi yow ñu jox la malet wala Dakar jox la malet fexe ba arc de triomphe symbole maçonnique yooyu nekk ci Touba lu mu fay wut loolu duñ wax xalifa bi mu daaneel ko man bu ma doon xalifa sëñ Touba dama koy daaneel yooyu mooy les problèmes parce que il faut nga xam la géopolitique les mutations géopolitiques adduna si vitesse bi muy daw ku umpule la géopolitique am nga problème parce que man ni ma ko fi waxee woon bañ bëggee jël benn kuy góor guy bënn nopp ñu bëgg koo def ambassadeur u xaw ma benn musée bu Cheikh Ahmadou Bamba dama leen ni ñi jege Cheikh Mountakha te bëgg koo juumloo il faut que ñooñu ñu identifier leen ba isoler leen waruñoo jegeeti sëriñ bi nañ xam élément yooyu ñu sori sëñ bi ndax dañoo bëgg a juumloo sëñ bi yonente bu yàlla bëggoon mu juum day juum day ñu bëgg ni ab xalifa du juum wala nangam ak yu ma xam amul am na solo fi nga toll xam naa ni mbokk internet yi ñi ngi jël bu baax bind xam nañ ni li ngay wax foo wér nga ko teg ci noonu sax ndax li ñu dese barewul si la ñuy tourné jëm ndax li nga laal ci xalifa yi wala ci kilifa diine yi gis nañ ni léegi actuellement nii nit ñi ñeme nañu lool ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi loolu nag dem na ba dugg na assemblée nekk na assemblée te sénégalais yi dañuy gis ni toujours duñu wax ki tooñ duñu wax ki tooñ ki fayu rek la ñuy wax gis nañu fan yi am na xeex bu am assemblée féministes yi dugg si nañ si ñi nga xam ne nee ñu dañuy défendre àqu jigéen ñi warul wax sax ñi ngi wax léegi collé nañu motif ñaari député yi parce que bàyyi nañu li ki def ki tooñ li mu def ndax dafa saaga sëriñu jàmbur dafa wax ci moom loo xam ne waru ko wax ñooñu mënuñu ko mën ñu riposter ñu ñëw di wax ak moom mu leen maa tey kooku tam xëy na génnee loo xamante ni si peut-être war na ko génne wala waru ko génne kooku ñi ñi seetaan wala ñi nga xamante ni si ñooy topp actualité ñoom xam nañu waaye tooñ ba moom bàyyi nañ ko fële léegi ñi ngi ci maanaam ñaar ñi nga xam ne ñoo fay nan ngay jàngate situation assemblée nationale ak léegi ni mu tëdd moom turam sax du ma ñor soxna soosu waaye li ma mën a wax daal mooy bi ma la waxee les 3 changements globaux dama waxoon benn bu njëkk bi deuxième bi nag ci la xeex gi ñuy xeex diine ñoom franc-maçon yi ak ñi leen nangul xam ne dañoo bëgg maanaam daal dem ba ci mu jàgg lu sacré loo xam boo ko daan wax ni kii de si la sant ñëpp xoolaat ko xool ko jox ko bëtu wegal ak yooyu wala diw nangam la sant yu bari sax ñoo fi nekkoon taxawal fi islam avant sax ñoom ñuy siiw am na ñeneen ñu fi jiitu woon gis nga ñoom rek yi xew ak ay ndaam yeeg yu ma xamul loolu gannaaw gi la fi ay ndindi ak ay aali ak yooyu xew waaye sunu maam yi defoon nañ ko fi ay année ay siècle ci gannaaw mais dama bëgg a wax ni loolu dafa bokk ci li nga xamee ni franc-maçon yi dañuy bëgg ba ci mujj yàgg boo demee ngay detteel ba ci mujj yàgg ku tuddati ñun noonu loolu def nañ ko église bi ba nga xamee ni jamono yi bëgg a légaliser góor ak góor di sëy ak jigéen sëy ci Irlande du Nord waa église bi dañoo waaf 62,1% ñoo voté ci référendum pour la première fois ci histoire ñu aw ci voie référendaire pour daganal sëyub góor ak góor jigéen ak jigéen ci Irlande du Nord donc loolu bi mu xewee dañoo fexe ba dem naan ay pasteur pédophile mooy ñuy tëdde ay wala ay nangam wala pasteur pédophile wala pasteur homosexuel ak yooyu yëpp ñu dugal ko ci moo tax boo demee ba dégg ñu naan imam góor jigéen wala imam bu jigéen ak yooyu yëpp loolu liñ ci jublu mooy dem ba nga xamee ne dañuy dammat diine ji di ko dammat ba nga xamee ni boo waxatee diw ab xalif la wala diw ab nangam la ñu naan randul foofu waaye ñooñu xam ne ay nangam lañu yooyu nag buñ ca àggee da ngay gis que ni moom dañ koo waxloo mi ngi mel ni koo xamee ni mënoon naa koo bañ a tudd di bàkkaar bu rëy a rëy nekkoon taalibe MCL muy Makhtar Diop bu taxawee naan ku fi nangam dañ lay takk ba nga dëgër ñu sànni la ci géej gi jën yi lekk la ba ñu bari wax ko ni ko kon noonu ngeen def RG yi donc ñu mel noonu dafa am fu ñu toog am ñu waxal ñoom ñu génn wax loolu donc loolu il faut ñu def ci attention bu baax waaye nag boo demee yóbbu ñoo xamee ni man nag boo jàngee alquranul karim ba maîtriser ko jàng lugal arabiyya ba maîtriser ko ak li ko wër wala wolof ju leer nañ nga jàng ko mais man ngaa dem assemblée nationale xëy na boo jëlee nga wax kaddu yu leer nañ yu tegu ci yoon
waaye naan man fecc ak di tudd ay façon yi fecc ak di tudd ay yu ma xamul ay coomo nga dugal assemblée nationale ñooñu nag assemblée bu ñuy dem ba yow bu dee Mimi Touré dafa jël kàddu ñu koy daggal saaga yu tooy xip bu dee ku leen mat nijaay wala bàyyi dafa jël kàddu ñu koy daggali saaga parce que nee nañu kenn du tudd Macky Sall mais Macky Sall rek la ñu war a tudd assemblée nationale parce que exécutif ak législative ñoo am mais nitu exécutif buñ ko dul tudd ku ñuy tudd ministre yi lu tax ñuy ñëw ku nekk ñuy wote sa budget donc man dama yaakaar ni problème bi dëgg da nga koy xool ba ci mu jàgg sax da nga dul xam daal maanaam ndax man nag dernière nomination bi Macky Sall def ko bandi bi criminel bi di falsifier ay documents man ci laa xamee nag Macky Sall nekkatul man pour man yéen da nga yaakaar man gis nga doomu aadama bu xol bi faatoo dundatul yaa koy séen nii rek muy dox noonu mais man nit ki nag sori na ci loolu ndax yàlla ba ne yaa daawudu inna jaalnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naas bil haqq lu mu ca wala tattabi al hawa moo tax sëñ Tuubaa boo demee ci majmuatu aju wasaaya dani an nafsu turidu an takuna ilahan ay matbuan wa taddu ila suu wa suu ila naar bakkan dafa bëgg a nekk yàlla ju mat sëkk di woote ci mbon rey nit kidnappé nit lekk alalu réew mi lekk riba alalu réew mi boo koy lekk yaa ngi lekk alalu lafiñ bi lekk alalu gumba gi lekk jirim bi ñoo ñëpp ngay lekk seen alal loolu mënu laa jig moo tax ñu ci bari ñu ngi yore tawati deeyaale wa taddu ila suu wa suu ila naar wal hawa yuridu an yakuna ilahan ay matbuan wa yaddu ila al idlal wal idlalu ila naar ñoom nag wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah te dafa mel ni sëñ Sonko kii ma ne sëñ Nixon Sall foofu la toll dafa mel ni fi mu ne nashadu gi jéemu ci dara nashadu mooy nafsu saytaane hawa ak dunya te yooyu boo ko jatangul doo mën a àgg ca yàlla te moom yooyu dafa mel ni fi mu ne bakkanama ko moom au lieu mu bànneexam wommatu ci gannaaw mooy wommatu ci gannaaw bànneex ba noppi nag adduna jaral ko lu bari saytaane di ko digal ak di ko tere kooku boo ni melee ak njiit loo mën a doon yaa ngi nekk ci nu mu tuddati inna firawna la aalin fil ard waaye la ca tegu lu doy waar la waaye am na ca beneen foo xam ne dañ naan wa annal musrifina hum ashabu naar léegi nag musrifina yi ak mufsidina yi dafa mel ni fi mu ne musrifina yi ak mufsidina yi ñoo jiite Sénégal ba noppi ni kenn du fi wax man de danaa continuer wax ak lum ma coûté jaral na ma ko te wutuma soxlawuma kenn ndax bàyyi nekkatu fi yaay nekku fi ñi ci des nag nañ xamee ni Macky Sall mii ma wax magewuma ñaari weer ak tuuti la ma magee nañ arbitre rek soxlawuma ci seen benn conseil ci li may wax parce que maay assumer maay jël samay responsabilité ci li may jël li may wax itam la ma jaraloon ma gëstu ci sida ba xam lu leer naññ ci sida mu jaral ma jël sama am na sëñ Ababacar Lo di dund Ohio doomam liir na man leetar biñ ma bindal fi ma mujj a liggéey mu ne ma yow de fu la neex liggéey ci monde bi moom su ko neexee danaa ko woon moom xalifa moom donc kon mbir mi ba may jóge Amérique di ñëw xam naa ne sida moom ci laboratoire lañ ko liggéeyee muy façon suy bale muy dépeuplement opération depopulation mooy dépeuplement wàññi doomu aadama yi nga xam ne ay nit yu ñuul lañ loolu leer la mais ci kanam tuuti yéen danañu xam ni Covid bi itam yaakaar naa opération depopulation la woon muy dépeuplement donc li duuf lépp du xajandoo ci cin li mais lu ñu xam la lu ñu leer naññ la lu ñu mën a wax mënoon nañu def enregistrement séquence lu mu néew ñaari waxtu te maanaam du ñu jegee xaajal liñ bëgg a wax. xam naa ni li des bareetul bala ñoo dem Moustapha Cissé Lo nga nekk rakk ci moom timit mu nekkoon ko jege président te déggutuñ ko fenn moom anamu. duma ci commenté de moom da ngay dem ba këram nga wax ci ak moom mais duma ci commenté ndax léegi mbir mi ni mu tëddee la. koo tuddumal na ne lu tax nga tudd ma. mais dama la ni bu may aborder des questions politiques. bu dee day am un événement politique bu mel ne li xewoon fii en 2011 moom mu ànd fi moom ak jiiri sunu rak bi nekk maire Njidi la. léegi mën nañoo tudd MCL jublu ci moom wala tudd Abdou Khader Lo di jiili tudd leen wala ci yeneen waaye lu tax waxatul ak yeneen. nañ dem laaj ko ak njabootam ay doomam wala ñu laaj ko ndax léegi man dafa am côté yoo xamee ni bu ma cay nekkee damay bëgg nit bañ ma naan lu tax nga tudd ma ci nangam xam nga man damaa bañ a tudd loolu waaye nag lu mu waxoon ni ko jéem a wut 3e mandat mooy taal réew mi loolu moom waxoon na ko te bu bañee ñu waar ko nag ëllëg na wax leneen moom MCL moom waxoon na ko te loolu mi ngi ci boo demee nga tàppe ko déclaration
Moustapha Cissé Lo ci wàllu 3e mandat loolu mi ngi ci YouTube bi loolu sañ naa cee bu ma ciy wax dama cee sañ a commenter ndax man damay aborder des questions géopolitiques yore naa ko ci rajo ñeenti at yu mat sëkk ndax maa ngi ko jëloon le 9 septembre 2018 joxe ko décider bàyyi ko guddi juróom-ñett jëm juróom-ñeent ci septembre 2022 gii te am na sabab. macha allah dañ koy respecter loolu ndax nit ku nekk itam da nga koy respecter li nga xam ne si moom mooy jubluwaayam waaye rek mbokki internet yi ñuy seetaan. waaye leen dama naa ko wax loo fi dégg. ci ñaari at yii moom ñu naan déclaration la xamal ne lu mu defoon la avant juillet 2020 loolu moom mën naa la koo wax ni la xëy na nag li mën naa ko wax ku mel ni ABC décédé waa RFM xawma TFM talal ko micro mu ay seede ca moom loolu moom dégg naa ci kàddoom mais gannaaw loolu ay entretien buñ ni def na ko ku ko wax day fen am na luñ déggoon ci ñu ni dafa wérul fi mu toll nii ndax noonu la encore ndax bu wéradi ñu bari wéruñu loolu moom maanaam c'est-à-dire dama ni ñu bari wéruñu mais koo xamee ni yaa ngi dox say soxla bërki démb mi ngi woon Diourbel ak Touba booboo tax ñuy laaj mais dama ni loolu man du ma ci commenter dama ni bërki démb dugg na ci otam dem Diourbel doom bàyyi mbayloo ji nga xam ma ngi fay liggéey muy Fatou Lo nee na ma Moustapha Cissé Lo bërki démb ñëw na fi mu jàll Touba ñëwaat mi ngi doxi soxlaam mi ngi mel ni mondial bii match Sénégal bu njëkk bi maa ngi moom ñoo ko seetaandu doo këram muy célébrer comme ñëpp bu dara xewee bu dara xewul wala dañoo am défaite moo tax célébrer wul mais dama ne ko loolu kay kon mi ngi mais yeneen yi moom du ma ci dugg moom ay considération yoo xam bëgg rek mooy dafay am ay ñun bëgguñu dox ci rumeur toujours lu ñu dugal ci suñu chaîne YouTube bi rek dañu bëgg mu nekk lu wér lu ñu teg baaraam waaw fen yi autour de Cissé Lo bari na lool mais man dama naan question lu tax waxul ak yooyu dañ koy dem poser ko question ba ak yu ma xamul mais daal journaliste yi bëgg na ñuy muy wax waaye gisuma muy wax moom ma ngoog fi mu toll nii sëñ Fallou def naa lim fi indi lépp am na solo te gis ngeen ni waxtu bi jeex na ci ñetti minutes lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi nga xam ne si ñoom ñoo ñuy teewlu non TDV la yaakaar naa abréviation wala initiale yi ñu ngi leen di sant bu baax télévision des valeurs ñi ngi koy sant bu baax di sant itam sama mag yi nga xamee ni teew nañ ndax dama ni woon face to face bi jërul kenn di ñëw nga ma waxoon ma ni leen waaye fekkee itam dara wàññiwul dara donc sëñ Cheikh Tidiane sëñ Khalifa ak ñi nga xamee ni maa ngi nuyu itam chef de village imaamu dëkk bi le maire de la commune de Ngidila moom xam ni jamono yi ma nga ca Qatar te yaakaar naa nëbbu ko ndax man keroog nee naa ko ndax man na maa publier yooyu ak bi mu demee Makkatal Mukarram ak Médine yooyu yëpp mi ngi dem na fa ba umra ji muy lu am solo ñuy ñaan itam yàlla defal ko ndam ci commune bii mu yor ndax bu ndamal Kër Mbaarik gépp la loolu ñu ngi ko koy yéene loolu ndax fi mu ne moom lañ fi dese ci benn politicien bu ñuy mën a tudd ci biir diiwaanu Kër Mbaarik man ndamam sama ndam la te xam naa ne sama mag yi fi nekk itam seen ndam lay doon maa ngi sant famille yu Moubarak Lo famille yu Talla ñoom ñëpp ñu nekkoon ci yenn yi nga xamee ni di wax ni affaire bi nañ ko tuddee Imam Ndaw waaw buñ koy def man dama bëgg ñu rendre ci hommage Imam Ndaw mi nga xamee dañ koo tooñ dugal ko sa kaso bi ba mu ñàkkee ci bakkanam di wax ni ñaari weer yu nekk normalement war nañoo mën a ñëw ci actu ndax man defatuma rajo ay chronique laay def mu gaaw dem am na ñoo xamee ni ku mel ni Momar Matilo moom danaa ko tudd moom depuis 2017 la nekk ab Pastef man te itam ab jéngumaan la ñoo bokk ndey ak baay moom bu ma ko tuddee du mer ak sama yeneen mag yi nga xamee ni yëpp ñi nga fa liggéey bi mi ngi ci kanam donc moom bu ma defee chronique dama ko koy yónnee te am na fu mu koy dugal foo xam ne dana law fu bari ci monde bi ci diaspora bi ak ci biir Sénégal donc maa ngi ci chronique yi mais doon naa ñaan yàlla man ak yow léeg-léeg ñaari weer yu nekk ñu mën a def jataayu waxtu wala ñaari 30 minutes pour aborder un peu l'actualité nationale et internationale kon ñi doon teewlu ñëpp maa ngi leen di sant bu baax ku mel ni Serigne Mor Mbaye nag yàlla na ko yàlla aar bu baax ndax imam bu jàmbaare la du waafeur waaw ku mel ni sëñ Khadim Ndiaye aar daara itam maa ngi koy nuyu di ko ziyaar ñëpp maa ngi nag wax ni woo ñëpp ci kokki le 25 décembre te képp koo xamee ni mën na cee def as tuutam itam wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa xayru raziqin sadaqallahu alazim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina alkarim Muhammad ibni abdillah jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne si yéen a àndoon ak ñun ci seen chaîne bi du TDV télévision des valeurs defe naa ni liñ naan li duuf ci nag yëpp xajul ci cin li kon nag su ko defee dañ leen di jox dig daje li ñu Serigne Fallou ñaan danañ ko ànd ak moom ci loolu parce que ñu ne tam soxla nañ ko incha allah te mooy bu soobee suñ borom
nu mu ko tëralee rek dañu ànd ak moom pour mën di jàngat actualité Sénégal ak international bi mbokk yi mi ngi noonu ñu ngi leen di jox dig daje incha allah beneen yoon ci beneen entretien ak ki nga xam ne mooy sëñ Fallou asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.